Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw wa bax du mbokkum jullit mu xeebu turwa di Malik mooy leeralaat li taxoon muy way Sëriñ Saaliw wa bax du mbokkum jullit mu xeebooy mooy leeralaat li taxoon muy way Sëriñ Saaliw wa bax du mbokkum jullit mu xeebooy mooy leeralaat li taxoon muy way Sëriñ Saaliw du bëgg siiw du bëgg alal du turu ni tuddooyit lay sama yéene ma am mbégteem Sëriñ Saaliw tan xam lu na dil si waat naa nam ma sama xalima ngir xam ne man war na ma njukkal Sëriñ Saaliw ay gaay nan farlu waatey sunu sang mooy ki fi gën te tiitaru waat nga neel maayim Sëriñ Saaliw macha allah noo joxol Badu jox ko moom tamit faaw mu laal ci borom njoowaan bi Sëriñ Saaliw waay Sëriñ Saaliw jooyal ma junni bi ak sa waaj moo mata jooy ku ñàkk Sëriñ Saaliw ñàkk nga wëlër jooy naa ko jooy xol yu foor Sëriñ Saaliw waay Sëriñ Saaliw waay Sëriñ Saaliw waay borom jurul borom xabaan borom yibi jal ko koy Sëriñ Saaliw waay Sëriñ Saaliw waay Sëriñ Saaliw waay mooy sàmm bu daan ruur Sëriñ Saaliw sàmm bu daa wuruural Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw ana ku bëgg Sëriñ Saaliw jug leen taxaw njukkal Sëriñ Saaliw na ñëpp jug taxaw ñu njukkal Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw borom xabaana xel kom borom daara ñi bi jël ana ku bëgg Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Mbakke Balla Aysa Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw waay Mbakke Balla Aysa dawo tangam lu sam ndonga dawo tangam lu sab taalibe kokoy Sëriñ Saaliw waay Sëriñ Saaliw yaram Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw yaram naw teral na mag ba xëy dem wiji boromam mu sasak wamam Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw ana ku bëgg Sëriñ Saaliw bàyyi Sëriñ Seex Saaliw bàyyi Sëriñ Murtada Saaliw Sëriñ Saaliw yërëm naw ndaw teral na mag ba xëy dem wiji boromam mu sasak wamam Sëriñ Saaliw dëdd woon àdduna jublu yàlla te mus na tallal ab loxoom ku dul buur yàlla kuy jooru joorul kuy daanu daanu leey borom gotam buur Sëriñ Saaliw dem na Sëriñ Saaliw way borom xabaana xel kom borom daara ñi bi njël borom gotam buur Sëriñ Saaliw Mbakke sunub sangub sang yaa ngi ne Baay Saaliw sama turandoo Sëriñ Saaliw say Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Mbakke borom xabaan borom xel kom jaaga Baay Saaliw macha allah Bado yow teel micro bi parce que li may laaj cette fois-ci yow laa koy laaj ma bëggoon rek xam sa digganteex Malick Samb liaison bi
waaw parce que duo bi neex na lan moo ko waral ak lan moo indi lii. ak bëggoon sa naa ci xam dara. soxna laat laaj nga ma laaj bu ma kontaan macha allah maam lii rek wane na ko dëgg la lii rek wane na ko maanaam ndax li ëpp solo ci nit mooy xol dëgg la ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam doona mos a defar ab gàtt mu yénn kenn ci saxaaba yi ni ko demal indi ma la ca gën a baax kooko dem indi xol bi mu ni war ko dama indi ma la ca gën a bon mu dem indiwaat xol bi kon xol mooy doomu aadama ndeysaan maanaam sëñ Malick loolu olof di wax naan maanaam uude matul seede ci bëy wopp ndax danaan der bala soxla dëgg la moo tax dëgg la duñ ci sori waaye dañ ko tënk tuuti rek ndax tënk waxtu yi muy murit taalibe xàqan muy nit ku baax ndax dañ daan dem programme li gën a jafe ci jànkat mooy ngeen dem programme muy programme wala muy sama programme mu dikk ma ne ko du ma jàng yaay jàng wala ñu dem programme mu ni ma du ma jàng yow yaay jàng ba ci ñaar doguma la sax foofu parce que am na loo xamante ne plateau bi wane na ko parce que da ngay gis ñi nga xamante ne ñu ngi ñëw sax di indi addiye yi mais ku ko ngëbal na la boole ci reetaan ça veut dire xam na ko xam na la demal. dëgg la kon loolu boo xoolee léegi nii rek am na benn mbokku taalibe boo xamante ne si moom daf ñu daa wax seex yi la ñuy tuddee yàlla dogal sunu benn jëwriñ bi nekk ci kër gi ju tudd sëñ Maxtaar Ja bokk ci bëkk néegi sëñ bi daf ko woo téléphone léegi nii mu ne ko maa ngi nii jóge Dakar di ñëw ci plateau sëñ Malick bi ana sëñ Malick mu ne ko mi ngi nii xaaral ma jox la ko te li ma ko yar moom li mu def ak man ci waxtu sax def ko ak sëñ Malick ci waxtu waaye bi muy wax ak man téléphone wax naa ak man ba pare bi mu ñëwee ngaay lay doo ko xam ni man la doon waxal te ni ma xamanteek moom est-ce que ni ma jaxasoog moom sax noonu la jaxasoog Malick nga xamante si kon loolu yàlla moo koy def ci doomu aadama maanaam boole nañu boole goo xamante ni si sunu waajur bu fekkoon de si maam day seede tey jii maam waa Xéewal TV gi nga xam ne ñoo indi xéewal gii ñu jaaroon ci suuf tey jii laajoon maanaam waajur yi den xam ànd bi nga xam ne ñooñu moom doon ànd lu dagg rek moroom ma lay fekk. kon yow wax nga wax gi soxna laat maanaam ànd bi li mu def nii day lu jafe ku sa xool rafetul mënoo ko ñaata bis dañuy am ci dëkk bii de ay bis dañ fi am yoo xam ne ay jànkat ñoo koy taxawal waaye est-ce que lii mu def nii est-ce que loolu ma nga fay am lii su amee rek man maa ko def wala moom ñaata jànkat ngeen dégg ñu taxaw fii def avant première bi jàng mu wane leen partout dans le monde àdduna bépp di ko seetaan ci Xéewal TV. ku mel ne Maam Mor Zikarullah mi ngi noonu kooku sama rakk la. dëgg la. ak Serigne Bara Ndiaye mi nga xam ne moo yëkkatoon ak Serigne Abdou Lahad Seck loolu xolam la waaye nag dama ne léegi xamal tuuti na la gis nga doomu aadama bu manti doon ci àdduna looy yëngu